bu njëkk ba nga wàccee aéroport ne la yaa ngi jëm ci soppe yu la bëgg yu lay xaar yu la sopp yu yàgg bëgg nga ñëw fi tey la ko yàlla dogal kon si alhamdulilah bëggoo sax ñu koy wax waaye massa coono si jërëjëf kontaan nañ biñ amee kilifa gu mel ni yow goo xamante ne nii dafa ñëw fekk suñu fii ci dëkk bi wax dëgg fa yàlla képp koo xam ne yaa ngi ci Rio Grande do Sul bi kontaan nga ci. beneen bi ci topp mooy dañuy jaajëfal kilifa yi nga xam ne ñoo taaral jotaay bi di ci njëkkee xaaji Pam Maxtaar Gaajo mi nga xam ne fédération xadaratu malike bi nga xam ne moo ëmb Brésil yëpp moom la yàlla def moo nekk ci bopp bi ñu di ko nuyu bu baax te di ko ziyaara waaye di ci teg xaaji Pap Mor Meng mii nga xam ne mooy njiitu daayira São Paulo ku nekk gis na journée bi nga xam ne moom lañu organisé bërki démb loola bu amee ak ñëw sëñ bi ci latin gi yàlla ak xaaji Mor Meng mii la di leen ñaan ngeen jaajëfal ko bu baax te ñaanal ko yàlla bu baax waaye di ci teg nuyoo xaaji Pap Malick mii nga xam ne day kenn ci sëñ bi waaye yaram ak taalibeem ak bëgg xadara bi tax fu nu wootee kenn du ko fa jiitu Pap Malick yow ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant xaaji Sambu di la jaajëfal bu baax ci way yeeg yëpp neex na la ma la waxoon Rio de Janeiro démb tey rek laa lay waxaat ñun Casillas moom nag ñu beral loxo moom incha allahu taala yaag sëñ bi da ngeen ñu beral loxo bu baax ndax waa Rio dama ne leen ñun ñoo leen di dàqale ndax ñëpp nee na ñoo dàqale dama lay boolewaat na ci kanam nit ñi laa la ko waat yaag sëñ bi yëpp nee naa leen ñun ñoo bëgg a dàqale ñëpp incha allahu taala xaaji Abdou Aziz ñu ngi lay nuyu sëñ Modou ñu ngi leen di nuyu bu baax ci way yeeg ñëpp beneen bi ci topp sëriñ bi comme ni nga koy dénkaanee rek mooy ñu booloo nekk benn fii ci Rio Grande do Sul bi Brésil sax laa waaye raw na ci fii ci Sul bi ñëpp dañoo booloo nekk benn fii munoo fee xàmmee murit ak tijaan ñii di sama mbokk yi nga xam ne ña nga bàyyeekoo ba Sao Leopoldo ca pegg Porto Alegre dinañ def ñaari waxtu pour ñoo fi jiitu ba ngay ñëw aéroport ñoom fa nga leen fekk di leen jaajëfal seen jëwrin jii di xaaji Seex Ka jiite ko ziyaara général bii passé Tapezara lañ ko defee woon moo fa jiitu ma nga départ 5 heures du matin egg fële 10 heures kon ñi ngi ñaan nga ñaanal leen ñoom ñëpp beneen bi ci topp di gërëm waa Nuuru Daarayni di daayira bi nga xamante ne nii moo nekk fii nii ci Casillas do Sul nga xamante ne nii ñooy suñu waa kër maam Cheikhul Khadim waaye di nuyu tamit xadaratu Ibrahimiya muy suñu waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi leen di nuyu bu baax waaye di nuyu tamit suñu waa kër xalifat xaaji Mouhamad Niass ñu ngi leen di nuyu mooy bu ñu waxee waa kër maam xaaji Abdullahi rek bàyyiwul kenn kon sëriñ bi yaakaar naa ne ñun ñëpp kenn doongu lañ namm muy yow ñun yow lañ bëgg yow la ñuy tiitaroo yow la ñuy safoo ndokk yàlla nag bañ amee kilifa gu mel ni yow jërëjëf xam naa li ci jiitu rek laataa moor di la ubbil comme imam mi dañoo bëgg mbokk yi dañuy sàkku ne mu jàng alquran waaye laataa loolu imam maa ngi lay seedeel ci jëmm ji di xaaji Moustapha Kebe ak Cheikh Ahmed Tidiane mi donte ne bëgguñu ko ay jàmbaar dëgg lañ ñoom ñoo nekk fii ci xadara bi donte ne ñeneen ñi tamit ay jàmbaar lañ lool waaye gaal buy daw bu nekk di oto buy daw day am ku nekk ci kanam ndax ñoom ñoo taxawee wàllum njàng meeg njàngale mi wàllu xasida yeeg xaaji Moustapha ci jumaa jeeg lépp wax dëgg yàlla ñuy jàmbaar ñu ngi la koy seedeel ci sa kanam di ko seedeel mbokki taalibe yépp li yàlla waxoon ci alquran ya ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi kon daanaka wax ji mënta gudd xëy na ay kàddu cant rek jëmale ko ci mbooloo mi nga xam ni daanaka ñun ak ñoom ñoo ko bokk di ko organiser ba fii ñoo xam ni yëndalul fanaanul amaana ñun dañoo jiitu rek ci kanam waaye xëy na la ñuy tungoom wala la ñuy yenu sax mën naa am sax ñoom la te it maanaam ñu la gën a sell yéene fuuf ñu la gën a bëgg mu jag fuuf di la woo waxtu wu nekk ci defe ko nii organiser ko nii lii de buñ ko defee moo gën daf ciy bari lool kon nag buñ tollee fii ñu sant leen gërëm leen day am solo bi si jiitu lii taxaw fii tey ba yàlla may ñu fekke ko jullit yàlla yépp ñoo ko taxawal rawatina suñ mbokk waa kër maam borom Tuubaa yi ci seen alal
ci seen ñaq ak seen xel ak seen xalaat daanaka def nañ ci loo xam ni yow dalay yéem sax yàlla xam na ko ak fonkeel goo xam ni te réunion yépp biñ jàppee bis ba léegi chaque dimanche ñun ak ñoom fuñ ci toll ñoo lay raw ci soññee bi ñoo lay raw ci taxawaay bi kon loolu il faut que ñu seedal la ko yow sëñ bi nga xam yaa suñu kilifa ñëw fii xam naa incha allah danañ jox seen jëwriñ ji mu barkeelu si ñaari kàddu bu ko defee moom it ñi mu war a sant ci turu ñi mu àndaloon liggéey bi mu sant leen xam nga boo jiitee nit itam di leen soññi ñuy def seen alal laaj na moom it ñi àndoon ak moom liggéey bi ñu jox ko ñu yëkkati kàddu gi jox ko mu sant leen gërëm leen ci ñi nga xam ne moo doon seen jëwriñ ci côté boobu. xanaa li si des mooy sant jigéen ñi nga xam ne tamit fa tabaarakallaahu seen taxawaay rafet na sonn na lool ci mbir mi wax dëgg yàlla ak macha allah sanc yu jekk yi nga xam ne ñoom Sénégal lañ ko waajee hôtesse yi ngir fonk bis bi rek fa tabaarakallaahu kon boog ñu sant leen ci turu sëñ bi di sàkku tamit nga ñaanal leen yàlla ku ci am aajo boo xam ne tëna kon boog jeex na sëñ bi kon yéen a ko déggal seen bopp kon macha allah kon sëñ bi yéen la faral bokk kon fa tabarakallah kon boog loolu doy na sax incha allah kon nga ñaanal leen baax sang bi waaw ñoom seen taxawaay rafet na lool wax dëgg yàlla incha allah kon duñ guddal parce que xam naa ni du suñ kàddu yi ngeen di xaar am na kàddu koo leen di xaar te yàkkamti ngeen ko. sang bi ñu ngi lay siyaar bu baax di tuub di jéggalu toog gi ñu toog ak yow ci kaw wax dëgg yàlla ñu koy tuub bu baax a baax boo teewee rek daanaka lépp day mat sëñ Cheikh wax na ko ndax fa nga jóge bëgg si fii ñun la waroon ñoo waroon bàyyi suñu yitte dëgg bi ñëw fekk si la waaye wax dëgg yàlla sa yërmande ak sa laabir ak bëgg a xecc jaam bi rek moo tax nga def lii kon ñu ngi lay sant bu baax sang bi di la ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ndaxte xam naa ne lii leen rek ko waral xam nga bëgg ci taalibe yi kon nag ñun say doom lañu say taalibe lañu yow yaay sunu lépp yaay sunu bàyyi di sunu yaay loo ñu digal ñu def loo ñu tere ñu bàyyi ku ñëw sa ñaan dongo lañu soxla ndax lan al waradu silal abi doom mooy mbootu baay nit gëm na ne mën nga ko ci biir mën nga ko ci biti kon nag waa Touba Nourou Daarayni Touba Cassias ñooy tuubaat di la raamal di la jéggalu nag ndax fa nga jóge sori na ak toogaay bi ak taxaw gi ñu taxaw ni sa wet di wax ñu ngi koy tuub bu baax a baax si yaram ñoo lay tuubaat di la raamal di jaayante waat sunu njëbal ci yow tey sàkku ñaan am nga ko mën na ko defal ñu ko waaw sëñ bi dafa wax léegi ne moom da ko war a pikir waaye moom pikir nga ko bu yàgg pikir ñun ñii di say doom di say sët ci saar ak ci baatin xam nga tawat yi xamul li ñu bëgg bi nga ñëwee kaddu gi nga njëkk a wax waa Brésil xam nañu ko jëg nañ ko kon nag dogul sa barke maam si sa barke baay barke bi laa ilaaha barke seen am Ahmad wa barakaatu bokki ñu ngi leen di ziarawaat bu baax a baax di leen delloo tuubalaat bu baax a baax it di delloo tuubal sëriñ bi moom it bu baax a baax ci kàddu yi yëkkatu ci kanam xanaa da doon lu mënta ñàkk rek waaye ay kàddu cant la ay kàddu namantikoo la ay kàddu ngërëm la di ko wax nag ci taxawaayu jëwriñ daayira murit yi nekk ci Brésil nga xam na am na 25 daayira man benn daayira laa yor keneen yor ki waaye jàkkaar naa fii nii man maa fi teew ci jëwriñ kon boog day mel ne teewal naa fi Brésil gi yëpp jëwriñ ju nekk di ziar sëriñ bi bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la masawu coono yi wax naa la ko sànq fee ci hôtel ba nee naa la ñëw gi nga ñëw fii de da nga ñoo bëgg a dimbali rek wallaahi da nga ñoo bëgg a dimbali waaye ñun la waroon ndax ñun barki sëñ Bamba li ñu defal gis nañ ko de li ñu defal barki sëñ Bamba gis nañ ko
waaw di la doole santaat bu baax a baax man xaar rek ñu ngi lay doole santaat bu baax a baax di la gërëm li ñuy defal xeebuñu ko kawe na suñu njort barki Cheikh Rafal kawe na suñu njort dañ lay ñaanal rek si Malick nga yàgg fi lool boole ko ak wér boo fi yàggee de suñu njëriñ la ñun ñii ndax li may faral di wax sama mbooloo rek ñëw fi li ci njëkk mooy jullit gi ñu doon jullit gi rek leneen liy ñëwaat sokkee topp te daayira boo gis muy benn muy ñaar dañoo jaxasoo man daayira bi ma yore adamee ci la bokk te moo dàq organiser fii te moo dàq organiser fee moom it ñu ngi koy sant ci sa teewaay ak sëñ Malick Ndiaye mi ci sa dongo yi la bokk waaye ñun dey si Malick sant nan de ndax lam ñu waxoon duñ deñ di ko gis maa ngi koy wax sànq rek ni ko jëfu doomu aadama rek ñu jàpp de waaye wax dëgg yàlla sant nan de waaw waaye nag ak cant moom ak dooleeku doo nga ci topp waaw la nga ñu daan defal waaw Mbàkke nga dolli ñu ko rek waaw ñu lay sant di la gërëm maa ngi wax ak benn mbokk taale bu ne bu sëñ bi ñëwee da nga fay ñëw mu taal la ma ne ko ñun taal lañ ba noppi xanaa kay daa bëgg xanaa ñu xam kay waaye wax dëgg yàlla taal nga ñu waaw jikkoy doomu aadama doog ñu jot waaye sant nañ baax a baax waaw boo ñëwoon fii dañoo war a ne sant rek lañ la war a wax ak dolli waaye kenn waratu la taxaw fii wax dëgg yàlla am nañ kersa taxaw fii di la jàmbat naan la ay këyit am nañ kersa di la jàmbat fii naan la ay xéwal sant nañ bu baax a baax dem yàlla sama borom yokk fan wi yàlla sama borom yokk wér gi sama borom defal la taf wa jalbu xiin ci ñëpp ci jaamu yàlla te nangul ñu ko barke Cheikh Rafal jërëjëf Mbacke